أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. الحمد والشكر لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم وعلينا وعلى عباد الله الصالحين. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu bàkkee sunu borom ci fatihatul kitab mbaa boog ci cant ak ngërëm julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax jumaa mubaaraka, di leen nuyu bu bari, nuyu boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fenn fu mu yem. di nuyu suñu wasila Serigne Mbacke Abdullah di ko ñaanal jàmm ak tawfiix. ma indilaat leen tey benn vidéo bu yéeme boo xamante ni maanaam day misaal rek ci àdduna bi doomu aadama ni mu waree góorgóorlu. nga xam ne dëkk bii di Chine day seen dëkk bi de góorgóorlu nañ ci lool. suñu mbokk yi ne Chine daal wax dëgg yàlla jàppale na leen ci seen xel yi ñu ubbi ko bu baax, liggéey seen réew liggéey bu yéeme. nga xam ne wàllu transport moom duñ ci am benn problème. da ngay gis ay train yoo xam dañuy daw ci biir géej, di daw ci kaw jaww ji, di daw ci fépp foo xamante ni rek am nañ fa accès. fu sa bët xalaat rek ne lii war naa mën a xaj fii rek ñu ngi ko fay xaj daal, te loolu liggéey moo koy joxe mbokk jullit yi. liggéey nag di ñaari façon: liggéey sa àdduna comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. yonent bi dafa wax ni liggéeyal ngir sa àdduna ba mel ni doo fi jóge, waaye na nga jaamu sa borom ba mel ni suba ngay faatu. waaye li ku ko xool te gëm yàlla dina am lum def ci sa bopp. ku ko xool te gëm yàlla boo dee njiit di nga góorgóorlu ci sam réew. bu dee dangaa dëkk ci dëkk ba di nga góorgóorlu ci sam réew moo xam ne la boo ko xoolee da ngay yéemu ci maanaam liñ ko liggéeyee. te loolu yëpp ak cawarte da koy wane. gëm sa bopp, gëm sa liggéey, gëm sa borom da ko war a wane. mbokk jullit ñun Sénégal ñàkkuñu dara, waaye est-ce que ñun kañ la ñuy dem ba egsi fii? kañ la ñuy góorgóorlu ñu bàyyi coow tey liggéey, bàyyi coow tey jaamu yàlla. jaamu yàlla mooy lépp. xoolal ñi ni ñu liggéeyee seen train yi nga xam ne dafa ràmpante fu ne rek foo xool rek gis ko fa ci kaw géej gi. waaye gis nga da ngay gis sax oto yaa ngi daw ci suuf tamit, waaye nga gis ne train baa ngi daw ci kaw, dara laalewul ak moromam. nga xam ne ñii seen réew wax dëgg yàlla wan nañ ci cawarte, waaye wan nañ ni ñoom danoo bàyyi xeex, bàyyi xuloo, bàyyi coow, fas yéene liggéey te xam ne ñoomu neen la. ndax ñoom yàlla def na leen ñu nekk mbooloo mu bari, ay nit ñu mën a jur la ñuy doon. waaye kon ñooñu suñu liggéey doon fan lañu jëm? kon ragal yëpp yàlla la. ay immeuble yoo xamante ni nii da ngay gis ay train di ronu ci suuf, ay dëkk boo xamante ni li ko wër lépp ay train la yoo xamante ni ñuy dawee daal yéeme na. tali bu ci nekk rek alla fay daw, ñii ay oto, lii ay train. wax dëgg yàlla da ngay gis sax dañuy def ay pont yoo xamante ni nii day ronu géej gi, yii jaar ci kaw géej gi. nga xam ne yii day nekk ci biir dëkk bi ràbbaloo ak ay immeuble yu yéeme, ay montagne. yii nekk ci suufu ndox mi, yii nekk ci côté immeuble yi. nga xam ne immeuble yi ay nit a ngi ci dëkk de, waaye ay train ñu ngi ko ronu. nga xam ne da ngay xool am yàgg sa xel da nekk ci dundit yi nga xamante ne ñun ñu ngi dund ak ñoom. nga xam ne da nga ci gis train yoo xam ne boo da nga naan dañuy mel ni daal comme ay jaan, forme jaan la ñuy yor wala ay jalaal. nga xam ne mën nanoo rombante, riisa wante, te benn du laal moromam. doo gis accident, doo ko dégg. macha allah yàlla daal moo mën na may. war dañuy wax ne dañuy war di ñaan bu baax naan rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaba naar. yàlla nag ñu may ay xéewal fi ci àdduna, may ñu ko ci àllaaxira te nga musal ñu ci safara. léegi ku ko xool sa xel war a dem ci aljana, donte du aljana
ndax yàlla lu mu xool bañ lu neex la ndaw dëkkuwaay bu neex loolu bokkut ak li ci àdduna lu mu taaru fi lañ koy bàyyi bis day ñëw rek suñu borom ëf ko lépp moño xoo waaye lii day wane ne góorgóorlu ci sam réew yàlla wan la résultat yàlla ne na doomu aadama bu bëggee soppi àddunaam rek ñu yàlla ne daal du soppi benn àdduna lu dul doomu aadama yi ñoo jug ngir soppi seen àdduna ak àllaaxira tamit di ndaxte kat ku sa àdduna jagut sa àllaaxira